jërë ngeen jëf mbokk yi dal leen ak jàmm ci seen canal Italiano wolof bànneex ak mbégte la ñuy àndal saa su nekk di seq ak yéen jotaay yu am solo yi jamono ji ñu toll nii fi ñu tollu tembere été bi jot na te nag jàpp nañ ne dina yell wala boog dana jaadu te dana rafet ñu def vidéo bi nga xamante ne lay sabab bi mooy bépp bagage boo xamante ne danga koo yor ci géej gi di ko jaay te nga amoon jafe-jafe ci xam bagage boobu nan la tudd ci langue italiano insha allahu taala ñu xamal la ko di la wax aussi ci biir vidéo bii mën nga fay fekk ay soxna yoo xamante ne dañuy sol comme colka gi soxna yi nekk ci géej gi di sol su ma waxee lool ñi nga xamante ne dañuy dem géej mën nañoo comprendre fa may waxee li nga xamante ne moom lañ ci jublu nag weesuwul lu dul jàngale du ñàkk ab yar du ñàkk ab teggin waaye bëgg mu leer rek te ambiance bi nga xamante ne moom lañuy wax aussi moo bindoo noonu insha allahu taala dinañ def népp noo xamante ne mën nañ ko ngir mën ko yiwal mais am na ci yoo xamante ne nag pour mu clair moom faaw nga bàyyi ko ni nga xamante ne noonu la mel bu fekkee aussi am nga ci beneen gis-gis bu la neexee nga bind ko ci commentaire bi fii moom seen canal la te li ngeen bëgg kese moo fiy am insha allahu taala lii moo nekkoon introduction bi nga xamante ne moom laa waroon a def su fekkee pare ngeen man pare naa mën nañoo commencer. baat bi nga xamante ne moom la ñuy njëkk a gis mooy l'estate li muy tekki mooy été baat bi nga xamante ne moo ci toppaat mooy il mare li muy tekki ci langue wolof mooy géej baat bi nga xamante ne moo ci toppaat mooy il sole li muy tekki mooy jant baat bi nga xamante ne moo ci toppaat mooy l'acqua del mare li muy tekki mooy ndoxu géej baat bi nga xamante ne moo ci toppaat mooy le onde del mare li muy tekki mooy duusu géej gi c'est-à-dire duus yi nga xamante ne mooy dem di ñëw moo tudd le onde del mare léegi bu fekkee géej gi dafa dal c'est-à-dire dafa calme duus yi nekkul di yëngatu di jaxasoo moom la ñuy wax mare piatto wala boog mën ngaa wax ba tey mare calmo bu fekkee géej gi dafa yëngatu lool sax moom la ñuy wax mare mosso bu ñu taxawee ci tefes bi des fois ñu seen loo xamante ne day mel ni ay bouteilles yu ñu rangale ci géej gi ci nangami kilomètre ñu ne képp koo xamante ne da ngay sangu waroo dépasser bouteilles yooyu nga xamante ne moom lañ la tegal bouteilles yooyu nag ab dispositif di sicurezza la maanaam dispositif de sécurité la dañ ko faa teg pour booy sangu nga bañ ko dépasser loolu noonu li mu tudd ci langue italiano mooy boa di mare
bowa di mare, bowa di mare. baat bi nga xamante ne moo ci toppaat mooy fare il bagno, fare il bagno, fare il bagno. fare il bagno li muy tekki mooy sangu, c'est-à-dire nga dugg ci géej gi sangu moo tudd fare il bagno. baat bi nga xamante ne moo ci toppaat mooy stare a galla, stare a galla, stare a galla. wala ba tey mën nga wax fare il morto, fare il morto, fare il morto. stare a galla li muy tekki mooy des fois ngeen gis tubaab yi tëdd ci kaw ndox mi jël seen bopp yi yëkkati ko mais dañuy tëdd ci kaw ndox mi nii mel na ñuy nelaw. bu ngeen gisee vidéo bi incha allah di ngeen ko comprendre. loolu noonu moo tudd stare a galla wala fare il morto. ñaari baat yooyu yëpp c'est la même chose. baat bi nga xamante ne moo ci toppaat mooy prendere il sole, prendere il sole, prendere il sole. prendere il sole li muy tekki mooy tubaab yi bu ñu diwoo seen produit yi ñuy diwoo ba noppi toog ci seen siège bi jàkkaarloo ak jant bi muy lakk wala muy tàngal seen yaram. loolu noonu moo tudd prendere il sole. baat bi nga xamante ne moo ci toppaat mooy nuotare, nuotare, nuotare. nuotare mooy baat bi nga xamante ne lu ëpp ci sama mbokki bawal bawal yi mënuñu ko ba ci man sax mooy féey. nuotare li muy tekki mooy féey. baat bi nga xamante ne moo ci toppaat mooy affogare, affogare, affogare. affogare li muy tekki mooy lab, c'est-à-dire bawal bawal nga comme man dugg ci ndox mi wala dugg ci géej gi ne da ngay sangu far nga kii quoi. loolu moo tudd affogare, c'est-à-dire nga lab. baat bi nga xamante ne moo ci toppaat mooy schissare acqua, schissare acqua, schissare acqua. schissare acqua li muy tekki mooy xëppante ndox, c'est-à-dire des fois ngeen seen tubaab yi bi ñuy sangu ci géej gi kii tànk ndox xëpp kii tànk ndox xëppaat morom bi. loolu moo tudd schissare acqua, c'est-à-dire ñuy xëppante ndox mi. baat bi nga xamante ne moo ci toppaat mooy il salvagente, il salvagente, il salvagente. il salvagente, il salvagente li muy tekki mooy des fois bu ngeen nekkee ci géej gi di ngeen seen lu mel ni benn pono bu tuuti lay doon, genre pono xaw ma chambre yàlla xaw ma pono la mais genre kawsu lay doon, mais couleur bi couleur bu xonq lay doon. ñu jël ay buum ñu takk ko ci, mais ci biir nag air moo fay nekk. léegi bu fekkee dafa am koo xamante ne dafa nekk ci géej gi am ay jafe-jafe moo xam dafay affogare wala mu am ay jafe-jafe dañ ko koy sànni. suñ ko sànnee moom day téye ci loolu. léegi ñi nga xamante ne ñoo nekk ñoo ko ñëw di ko sauver ñooñu noonu ñoo koy xëcc muy ñëw di ko xëcc muy ñëw ba keroog muy yegg si. loolu noonu moo tudd il salvagente. baat bi nga xamante ne moo ci toppaat mooy canoa di salvataggio, canoa di salvataggio, canoa di salvataggio. canoa di salvataggio mooy façon gaal yu xonq yooyu ngeen di seen nga xamante ne plastique lay doon. bu fekkee dafa am ku nekk ci ndox mi am ay jafe-jafe moom la bañiino yi di
di dawal buñ ko dawalee ñëw fekk kooku fi mu nekk ñu dimbale ko loolu moo tudd canoa di salvataggio. baat bi nga xamante ne moo ci toppaat mooy la spiaggia, la spiaggia, la spiaggia. La spiaggia li muy tekki mooy la plage, c'est-à-dire fi nga xamante ne fa la suufu géej gi nekk te soriwut ndox mi fa la tubaab yi di tëdd bu ñu sangoo ba noppi wala fa la nit ñi sax di tëdd bu ñu sangoo ba noppi loolu moo tudd la spiaggia, c'est-à-dire la plage dans la langue française. baat bi nga xamante ne moo ci toppaat mooy la sabbia, la sabbia, la sabbia. La sabbia è dove camminiamo quando usciamo oppure quando vogliamo entrare nel mare. C'est-à-dire la sabbia mooy suufu géej gi maanaam suuf ci boppam mën naa nekk suufu géej mën naa nekk beneen suuf aussi mais suuf ci boppam ni mu tudd ci langue italiano mooy la sabbia. baat bi nga xamante ne moo ci toppaat mooy il bagnasciuga, il bagnasciuga, il bagnasciuga. il bagnasciuga li muy tekki mooy fi nga xamante ne fa la ndox mi di ñëw c'est-à-dire vague yi buy ñëw des fois mu ñëw ba yegsi ci suuf si mais partie boobu nga xamante ne vague bi dafay yegsi mu tooy vague bi demaat mu wow vague bi ñëwaat mu tooy vague bi demaat mu wow partie boobu moo tudd bagnasciuga c'est-à-dire ci partie boobu ci boppam foofu moo tudd bagnasciuga c'est-à-dire dafay tooy dafay wow dafay tooy dafay wow voilà. léegi bu fekkee spiaggia ñaari façon spiaggia moo am ci géej gi benn spiaggia bi nga xamante ne nit mooy ñëw gannaaw bi mu amee accord ak état ba pare mu samp fa ay ombrellam samp fa ay bar samp fa restaurant di fa liggéey ak beneen spiaggia bi nga xamante ne spiaggia libera lay doon c'est-à-dire kenn moomu ko ku ñëw da ngay ñëw boo ñëw andi sa mergado lal tëdd boo andi sa sarbet lal tëdd boo andi leneen ak leneen lal tëdd léegi spiaggia bi nga xamante ne fa la ombrelle yi nekk te am koo xamante ne moo fa am sañ-sañ di dogal genre spiaggia yooyu moom la ñuy tuddee spiaggia attrezzata, spiaggia attrezzata, spiaggia attrezzata. beneen spiaggia bi nga xamante ne ku ñëw mën nga faa nekk lal fa say sarbet wala sa mergado toog fa te kenn du la wax jógal wala kenn du am sañ-sañu wax la dara genre spiaggia yooyu moo tudd spiaggia libera, spiaggia libera, spiaggia libera. léegi bu ñëwee ci spiaggia attrezzate yi dañ fay fekk l'ombrellone, l'ombrellone, l'ombrellone. ombrellone li muy tekki ci langue wolof wala boog ci langue français mooy parasol c'est-à-dire parasol yi nga xamante ne moom ngeen di fekk ci spiaggia yi moo tudd ombrellone. ci suufu ombrellone yi lañ fay fekk mooy ay lal mooy lal yu tuuti yooyu ngeen di seen tubaab yi di tëdd genre lal yooyu ni mu tudd ci langue italiano mooy il lettino, il lettino, il lettino. baat bi nga xamante ne moo ci toppaat mooy la sedia a sdraio, la sedia a sdraio, la sedia a sdraio. piliyaan c'est-à-dire piliyaan yi nga xamante ne da ngay tëdd ni tàllal say tànk bàyyi ndi ko baat bi nga xamante ne moo ci toppaat mooy
il secchiello, il secchiello, il secchiello. Il secchiello li muy tekki mooy siwo yu tuuti yooyu ngeen di seen ngones tubaab yi di ci def suuf di fo wala ñuy tabax wala ñu ciy def ndox di tànk moo tudd il secchiello. La paletta, la paletta, la paletta. La paletta li muy tekki mooy peelu kawsu yooyu ngeen xamante ne ci la ngones tubaab yi di def suuf si di ko sotti ci biir secchiello bi loolu moo tudd la paletta. Le formine, le formine, le formine. Les formine li muy tekki mooy fowukaay yi nga xamante ne moom la ngones tubaab yi di yor di ko foye fowukaay yooyu noonu yépp moo tudd les formine. Il castello di sabbia, il castello di sabbia, il castello di sabbia. Il castello di sabbia li muy tekki ci langue wolof mooy secchiello yooyu ma la wax bu ñu jëlee paletta bi def ci suuf sotti ko ci biir secchiello bi tàppal ko mu yor forme secchiello bi ñu dëpp ko yëkkati ko léegi façon statue yooyu wala façon kër yooyu wala façon château yooyu nga xamante ne dañ koy tabax ci suuf moo tudd castello di sabbia. lii mooy baat yi nga xamante ne moom lañ leen andiloon tey ci suñu vidéo bi vidéo yi nag dañ koo def ay pàcc yu baree bari am na pàcc boo xamante ne dañ koo jagleel maanaam li nga xamante ne moo wër géej gi daa sax am na yoo xamante ne des na muy suñu vidéo tey bi ñi nga xamante ne dañuy jaay okiyaal yi aussi préparé nañ leen boo xamante ne pour ñoom lay doon insha allahu taala di leen fàttali rek chaque jour ne yéene bi mooy ngeen di wax italiano comme italien yi insha allahu taala lépp lu jub ci kàddu gi nag ñi ngi koy boole ak jëmm ji di ko def addiya ak Serigne Touba lépp lu fi dëggit ñi ngi koy jéggalu bu baax a baax te xam ne doomu aadama moo matul ñu di leen jox dig daje ba beneen yoon insha allahu taala jërë ngeen jëf. kuy kuréy gi nañ fa jéem a def yóbbu keseng bi jafandul dee jafandu naa